yow mi ma miin a saaga si sa commentaire foo tollu naan man nangam taanal sa ndey ndax caga Pastef nga du ma taf sa foto du ma taf saaga yi parce que ñaaw na ñaaw boo xamante ni ku bëgg lu baax sax xañ na du ko gis mais dama lay yóbbante si sa yaay ji may woo guddeeg bëccëg ne ma damaa bëgg a bokk si caga Pastef boo demee nga ne ko Pastef du n'importe qui moo fay nekk caga rangu Pastef gi dafa fees ne ko na yem ci caga mbedd yem ci caga potu làmp yem di lal ci sërëm yi ci mbedd mi fees na mais nag damaa sant yàlla nag du ma traité caga Pastef parce que mënoon nga ma ko yóbbu feneen mu di ma métti mais da sama xol da cee seet ndax dund ba dee da nekkoo caga Pastef rek dafa bon dafa xaraam waaw ñun suñ kii bi tarixa yi di Pastef da koy tere dund ba dee da nekkoo caga Pastef dañ koy tere mais boo demee nga ne sa ndey ne ko caga Pastef laa